dal leen ak jàmm ñu xëy tax xat yéenekaay xëyndoo tàmbale ko libération yéenekaay libération dikkaat na ci Barça wala Barsaq dikkaat na naka ci jéey ji nga xamante ni moo am foofee ca Nouadhibou ubbil yéenekaay bi nee na nag ab embarcation benn gaal boo xamante ni si jógewoon na Sénégal moom naka ci biir géej gi la mbëkkee naka ab doj boo xamante ni si moo tax ba boobulee gaal daal dee këpp na waaye naka yóbbaale na lu tolloo ko fukki doomi aadama ak ñett ak juróom fukk ak yoo xamante ni si ba nëgëri kenn gisagul leen yéenekaay bi di nettali nee naka ci large Dakar marine bi naka dal dinaa wollu dal dinaa lekk ab gaal goo xamante ni si dafa paan ci biir géej gi la def naka te boobu le gaal yéenekaay bi ne mu ngi doon yóbbu lu tolloo ko ñaar téeméer ak ñaar fukk ak benn migrant yoo xamante ni si bokkoon na ci ay jigéen yoo xamante ni si daanaka ba mu amee doom ñetti fan dëngu la liir bu tooy xepp la ànd ak moom naka di dem fa nga xamante ni si moo di Espagne yéenekaay bi na xëy dikkaat ci beneen jéey joo xamante ni si moo ngi am foofee ca Sangalkam ubbil yéenekaay bi nee na juróom benn doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan gannaaw naka accident bu métti ba fa am yéenekaay bi ne naka décédé dans l'accident nag chauffeur bi nga xamante ni moo doon dawal Dacia bi moom naka contrôle bi maanaam naka la mu doon dawal la mën a tutal contrôle naka laataa muy forcé ci ab camion boo xamante ni si moo ngi woon sa yoon wa passager yi ñu nekkoon ci ñoom na bokk na ci ab xale bu ndaw boo xamante ni si am na ñetti at moom naka dafa ñalee ñàkk bakkanam si saa si ci yàlla fu ñuy dem ak l'accident yi ci boobee jamono naka ñu wax ci tàggat yaram ak le roi Modou Lo moom moo ngay wéy di garder li nga xamante ni si moo di couronam Modou Lo moomee leçon dëgg la jox Ama Baldé ubbil yéenekaay bi ndax naka toroxal dëgg la ko def ba mu tottu tëkk nag foofee ci diwaanu Pikine fekk si ko dóor ko la dal dee def combat bu moom yàggut naka gannaaw bu ñu songoom kërti naka mbootante dem ca touche ya fala naka Modou Lo jëkko Ama Baldé wër ko ndombo sox ko ay coup naka ba mu dal dee tërëf laataa naka ñuy atte boobu nekk mu nga mujjee ca VAR boobee mu mujjee jox dëgg ki nga xamante ni si moo di Modou Lo muy wéy rek nag di garder li nga xamante ni si moo di couronam bi nekk ci njàng ak njàngale enquête yéenekaay boo moytu nag dina réer ndax école bi si jamono ji moo ngi ci dund ak dee yéenekaay bi ne naka tàmbali nañ grève ba nga xamante ni si ab école morte lañ ko dal dee tuddee niki talaata ji yéenekaay bi ne naka ñoom ak ñi nga xamante ni si ñoo di tutelle yi ban nañu ministre bi fi ñu toll naka taxaw na temb Cheikh Oumar Anne naka mu ngay menacé naka di nga xamante ni si moo di ay engagement yi nga xamante ni si mu ngi daal ci 250 milliards nee naka fi ñu toll nag am na loo xamante ni dootuñ ko nangooti yéenekaay bi ne naka xeex dëgg moo nar a am ci diggante jàngalekat yi ak ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi ñu wax ci leneen te moo di naka ñàkk a jox naka li nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ay parrainage am comme ni ko président tribunal bu Ziguinchor dal dee waxee yéenekaay bi ne naka polémique ba naka moo ngay gën a neewi njaga si la moo ngay attaqué justice nag ak décret Macky Sall Valdiodio Ndiaye la mu xamle moo di relevé nag caractère manifestement boo xamante ni si tegul ci yoon Bougane Gueye Dany moom moo ngay récuser Abdoulaye Sylla ak Cheikh Awa Balla Ismaïla Madior Fall nag recadre na njaga si la bu baax a baax nga xamante ni si dal dinaa indi tontom mbir mi daal fi ñu toll nii naka buujoo dëgg la gën a niroo Le Soleil yéenekaay dikkaat nag ci Aïssata Sall mi nga xamante ni mooy di garde des Sceaux à propos de notre justice yéenekaay bi ne na dina dalal li nga xamante ni si balaa yàgg dara organisation syndicale yi nag ak justice yi nga xamante ni si war na dégg seen i càkkuteef ci boobee jamono naka kiy profite de report de l'élection yi nga xamante ni boobu ak léegi ñoo nga si ne cobbooy di wax nag ndax duñ ko dal dee toxal ana kan rek lay profito Macky Sall fës na si Ousmane Sonko Karim Wade Khalifa Sall Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni si moo di Idrissa Seck yéenekaay bi xëy na nag ne fàng seenub nataal loolee tax naka yéenekaay bi fi ñu toll ni naka yor xëy samp ab laaj ne naka état bu Sénégal ndax bëggantaan naka fi ñu toll ni bëgg na élection yi présidentielle dal dee am yéenekaay bi ne koy viol li nga xamante ni moo di la loi bi tribunal bu grande instance dal dee joxe nag nomination irrégulière ak nouveau membre yu Sénat yéenekaay bi ne fi ñu toll ni naka état bu Sénégal am na lu muy nëbb am na lu mu ragal naka ci élection yi moo tax naka mu xëy samp ab laaj ne ndax yéenekaay bi ne na ndax état bu Sénégal nag fi mu toll ni bëgg na li nga xamante ni si moo di élection yi dal dee am yéenekaay bi dikkaat ci secteur du nettoiement maanaam ñi nga xamante ni si ñoo rey mbalit te gannaaw ñetti fan yoo xamante toog nañ ko ne duñu faslante xànc ak morom ma ñoom ñooñu naka mujj nañu dàkkal seen grève bu ba gannaaw naka waxtaan déggoo boo xamante ni si am nañu ko lang gàngook ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg